xam nga léegi damaa déglu benn waaye ci waa Sénégalais yi nga xam ne ci suñ kër gi la bokk ma xool ci maa ngi ko xoolaan ci dama yàlla dama xamoon lu ma ko doon xam naa moom man dama doon seet leen ma foog gis ma ne kii dama koy seet ba xam ndax suñu waa kër la xam nga lu mu wax ay taalibe muskalaf ñu ngi ko wër di ko upp mu ne ana wëccu laa man maay wëccoob laaw bi waaw di da ngay seetlu moom xam nga léegi naa ko tontu naa ko yónnee sax parce que maa ngi yoroon WhatsApp naa ko laaj ne ko lan moo séparé wëccu laa yi ak wëccu rëbb bi ndaxte ñaari wëccu mënuñoo bokk nekk te yow sa wëccu bi rek kullu man alayha faan yëpp xa wëccu rëbb bi moo fay def ana sa wëccu kon fu mu nekk bale moom lépp bur moom dégagé nga fi budul wëccu laaw bi amoo fi yow nag yaay wëccu laaw bi foofu bokk yow ana foofu bokk foo taxaw wan ni foo taxaw moo tax gis nga fii nii yaa gis nga jamono bii ku fi wax yaa ngi ci dansé xam nga bu njëkkoon boo waxoon ay dof rek ñoo fi nekkoon tey nag boo waxee tey ay njàccaar ngay xool li mooy yéen ndeke yéen kii xéeféer la di ndaxte yow nit ñaa ngi yaakaar ni sëñ bu mag a mag ndeke yow xéeféer nga ndaxte yow doo wëccu laa yi nga ne maay wëccu laaw xam nga nit ñaa ngi lay woote jàppe walu yu te yow wayu nga yàgg na moon sax wayu ndax wayu moom xam ne ne wayu lañ kenn du leen topp yow nag nit ñi dañ jàpp ne yow ku baax nga ñu topp la kon wayu ñoo la gën yow boo nekkoon wayu sax moo gën sax yellantoon ñooñu seen yaay bu leen jur sax ndax bu ñu fi nekk dañu indil ay problème kon nag